assalamualaikum añara du ko dugay america waaw ñom ñep téw nañ ci bëss bi waaw waaw ndessane wa amerique ñi ngi ni tok waay ndessane fekk na fi nak waaw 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 gis na sax aram fal gëwé la ngi ni nak tok a santé le rafet li nga xamanté san morceau bu mu wayal alassane rek jéggina dayo aram ñi ngi leen ziar ni nga def kat waay yow maalikum salam boss tv waye nom na sama xarit bi no def tay dal da no wuy si ñaari yef da no wuy si ajaratu kinelam sa xewre yasin kulim baba nga xamni sunu ndey la sunu xarita waye nak ñu and nak ci delegation alsan bay alaji alsan bay amadou yalla ma jigen ndjay dom ajaratu jojo cham ji ma way way wu reewi mom la ñu andal boss motax nak ñu def ni tay geewal ye xewle wa tay geewal ye xewle wa geewal ye xewle tay wa di ci contane lol nak di ñaan nak ajaratu kinelam bis bi yalla na sedd mu yag ko def ay at yu bari ca ken baña manke waye alaji alsan bay mi nga xamni mo dajale geewal yi lekku dara bayyi kenn de barki serigne saliw ca askan wi waxna la alaji alsan bay kedo bi nga ñewé sama kedi wax ak man lan la alaji alsan bay fasu bula la amatu ci rew mi loxol lir la yor lu mu yor mu wad ca day dimbalé neew yi dole ci yalla tax alaji alsan bay tax geewal yi wottu tay geewal yepp genn waw barki dem la ma may tolu sima yu bari barki serigne saliw abdou karim mbake babu alaji alsan bay ñing koy ñaanal nak senegal gep ngi koy ñaanal keur seigne fallong koy ñaanal serignam gërem nako tabarakallah ma sha Allah ala jall san bay bu baax mom bëkk dem la ma may sima bu bari waaw waaw nuy sante yalla di julli jërënte bi kin la mamba ma nga waral li deug la mom ñepp ko bëgg dafa bëgg seigne bamba deug la ta ko bëgg seigne bamba ñepp bëgg la yalla nako yalla jappalé barke seigne fallu kon xam ni ñi wuy si nañu wa las palmas barcelone tenerife hein lanzarote muy ajaratu jagne sek juggé ba ties ndax bis bi jagn la wax ci bis ajarat ku ne la mambam xana di ñaan yalla mu sedd gu yure tabarakallah ma sha Allah diko ñaanal yalla mu commencer bismillahir rahmanir rahim agalek alhamdulillah di ñaanal alsan mbay tam yalla may ko gudd fa may ko wër tabarakallah ay junem fekkewul soxlay ni ñi dede yalla na yalla agalé ma sha Allah mom la negen dal yene ngi ci kaw nek liguey bi yene ngi ci kaw lozu kinelami fek nañ artiste yi tok vraiment ma sha Allah di organiser di préparer waaw kilifa gi negen def ñing leen di ziar liba ci meuna wax dafa bari ndax bis bi bis bu reey la bu ala dawme lima sol ni rek déjà demaguñu fenn déguisement la yo xamantene ay mbazin jeznère original yu alsane bay jënt joxñu ko ñun musicien yi di contane ci sargal bi nak ndax alsane bay ñepp ko wara sargal askanu ngeewal giir ñi ñepp ko wara sargal parce que nit ku bax la nit ku xam teranga man ak mom yag nañ depuis 30 ans ma ngi and ak mom di nit ku bax fulla fayda jom la gis ci mom ak fulla ak fayda ak nango liggey li ci dess nak diko ñaanal yalla la fal ko ciat may ko guddu fan ak wër gi yaram bayiko fi ba ci kanam mu dundu 100 ans 199 ans sans ordonnance yow xana nak di contane rek ndax bis bi dag mom ala daw me na ba pare ndax ajaratu kinelam bu teugé bis bu toll ni daal koy jaglél alaji alsan mbay alaji alsan mbay gis nga ay jazzner lañu xoti ñun ñëpp ñu nurolé ko amadou yalla ma jigen yalla na guddu fan waaw yalla na guddu fan koku lool rek lañ koy ñaanal ndax lepp lu bax ci askan wi mi ngi koy def waaw té bu ko neexon duko def waye nak amadou yalla ma jigen ku bari yermandé ku fonk ay mbokam waaw ku fonki nawlem yalla na yalla guddal fanam te it
bis bi ñu ngi ñaan ñu commencé ko ci bismillahir rahmanir rahim agalé ko ci alhamdullahir rabbil alamin jaajeuf gis nga ko day mom bis bi mom bisu geewal la mom te bisu geewal mom day reey ndax alhadj alsan mbay mom xam nga ni bu ko kene la am tudé bis bu day deugal koy sargal ngiwol geppo ci fini ni gis nga lo ci lolu ala daw me doyna war ci affaire yi lañ nek ni ñun ñi sax gis nga dañoo def pisamani rek mais ci kanam tu dañi def jasnier rek waaw mooy lolu jaratu yam dogo ndaysan fekk nañ ko ci bëss bi nak ndaysan mati ya mom bëss bi nak waye nak ajaratu ki ne dafa jël bas bi jëgalé ko alhadj alassane mbay lan nga mëna wax ci bëss bi wa bes bi nak mom tay dafa ala dawme ndax ndanana wote bes tudde ko ndanan kon dañuy defar bam bax gis nga man fi ma feul ni ci alsan bay muñu dem ñun ñep mo jox ay mbubu ni ñu defar len bam bax ndax bes bi sama besa goru gën seri cham cheri mané mbay ay ñu defar bam bax besu besu gewel la lepp ci alassane machallah jeugina dayo rek gis ngeen sañ cey rek adjarato ki ne amati ci am dogo wax lolu jeugina dayo ki nga xamantene moy am nga xamantene am mo xew ci jamono di am international ndaysan di sama dom ne di sama xarit nak am ñi ngi lay ziar bu baax lan nga mëna wax ci bëss bi wa Boss TV sama xarit Boss TV sama nitu demb Boss TV ya daan joge kaw ya daan joge Dakar ndiaan nak dama fekk kaw lak nangaan nak waw waw deug neexul nga doon nit ko baax ko fexé ba def sa bop marque doon nitu marque boss bima la xamé ba tay ni ma xam ci yow nga mësa mel guddi gi nak dafa ala dawme guddi gi laalo la dal buñu batti waw ku ne mën na ka dërëx yi Alsane Mbay Alsane Mbay baxam kenn mënu tu ko lam lamé gi nga gewel de vip bob muy wote mo nek ci mom kum bokal dimbalé nako kum bokal won na la yonen kumu xam dimbalé na la kumu xam won na la yonen te nak jëf du deñ jëf boko defé ba mu ris man te deñ du deñ de deñ alhadj alsan nim ko defé def ris man te deñ alhadj alsan mbay dama am lo xamne dama ko denc pour mom duma ko wax boss merci beaucoup merci nak activité ñi ngi lay ziar bu baax fekk nañ ci bëss bi nak nga japp ci bëss bi ba mu téré bé bu bo légui ya ngi organiser waye ku na xamne ni adjaru ki la mo organiser waye nak jël bëss bi jégalé ko alhadj alsan mbay la giro des vip ñu fekk ci la ci bëss bi lan nga mëna wax ci bëss bi wa bis bi boss moy bisu geweli nawle mo taral nawlem te ku na xamne ni digënté alsan mbay ak kindelam ça date pas d'aujourd'hui lu yag la alsan ak kiné dafa am lu leen yalla bolé moy façon bi ñuy woyé ñom ñaar ñokay woy ci sénégal ñom dañ lay woy ci sa juddu woy la ci say mam woy la ci sa jëf dañu bokk nak ay mbir ñom ñaar kon tay kindelam bu jëlé bis bi jagale ko alsan lolou moy dañu delo mbatt bi ci ndali li ci am solo nak bu am solo moy tay gewel yi xewle tay gewel yi ñoy maye boss gewel nga tegal camera bi ñew jël xaas di may geer ñi dañu maye bako ñep contane lolou fekk nañ fi adjaratu dial mbay machallah yaay xalé yi adjaratu dial bëss bi nak di bëssu adjaratu kine lam jël bëss bi jagale ko alhadj alsane mbay lan nga mëna wax ci bëss bi ana contane ci bëss bi rek dom di ñaan yalla yalla ko yalla agalé amin git borom tabarakallah jagale ko alsane mbay lool rafet na deug la ndax ak bok rek la deug la ak bok nday bok bay deug la ak andando waw duut jam deug la jam yalla ko yalla saxal senegal amin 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 jere jeuf contane na contane nga bu baax waw waw do meuna wax ci adjaru ci ne la xana jul ko rek tay ndayam deug la nak yaayam ñu bokk ben ndey deug la jul ko nak mu xamne dama ko jul nak waw nak kay jul ma woor deug la yaamay jul mo gëna woor kay ma jul la yaamay jul mo gëna woor deug la dama ko deful won nit man mak ma am fulla la waye momit dama def sama ciir jox mako ba mu jeex amul lu muy yëngal café te bokuma ci yalla xamna kon diko wax nawalem yi waye bu neddi bu bax na ñu ba mbokk ya ko wax lool rek la ki nek ku bax la yalla ko ci yalla defal jam te mu yag ko tewé ak njabotam ah ne bes bi da xana bes bu reuy rek bes bu nga xamne waw suñu bes la ndax ki xewle daf ñu fonko lool deug la bëgg ñu jox ñu cër lu mu xawlé bala muy sawar mu gis ñu ci wétam kon nan koku xana ñaanal ko bes bi yalla réussir réussir total yalla defal ko ko ginaam bi jikko
am gudd fan wer gu yaram ak jamm bu bare te insha Allah mu yaga diko def ay ati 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 on rek lañ koy ñaanal muy kinalam Alsan Bay tamit ñaanal ko gudd fan rek ndax li yeb mbokk la na Alsan ñew na fekk ñu kër kinalam ci ndogo bi mu teral ñu mère yeb ku nekk mu solo lam bubu ah kon nak ñu jaarama rek lañ ko mëna wax ñaanal ko gudd fan bes bi yalla ko yalla yeggale jamm ak salam waaw lo rek la amone man ma ko yaate li ma ci sanni nga xamne man kine daf ma bëgg tek ma place faté wu ma ben yoon lu xew rek lu mu am bokk na ko ak mom guer bu mu am sax bolé lañ ci koku teral ñu bu ko teralé teral ñu kon na bëggel fa la mëna yem ñu koy ñaanal gudd fan wër bu yaram jamm bu bare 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 lam yalla ko yalla taxaw jëkëram bi yalna ko yalla xare aljana te ginaawam sedd guuy yalla tek loxom ci ay jabotam rek lañ koy ñaanal dara jëf legi ñi ngi ci loosi rek ku ne xamne famille Doudou Ndiaye Kumaros ñi ngi ni di préparer ñom ñoy tiji ñi ngi ni di organiser di wajal préparation yi kon bok yeen nga ci Boss TV Sénégal ba legi ñi ngi fi ci loosu adjaratu kine lam waye fek nañ fi adjaratu soor mamba nga xamantene ma sha Allah rek fek nañ ko dal ci bir loos bi mi coléré ñu fek ko diko laaj lan moy waral bëss bi ndax bëss kine lam la waye da ko jégal laaj Alassane Bay le gré des VIP alaj soxna si adjaratu ñi ngi lay siar bu baaxa baaxa baax soor mamba fall Mashallah lan nga mëna wax ci bëss bi bëss bi day bi mu so ci shaytané de sant ya alhamdullahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman bëss bi borom rek la nuru Assane Bay sunu dom la sunu rak la sunu xarit la mu def bis nak di sargal ay nitam xale bu yaru bu am colère bu bëgg way juram bu bëgg ay ndeyam bu nu faalé bis bi nak waxuma sax Assane Bay mais kiñu la mi mako sekkal tamukoy ñukkal bu teggoon bis geej sax nu jang fey dem kiñu la am ci yar bi ak teggini Assane Bay ci yar bi ak teggini ak ngariñ li ak tir bi mënu jox lolo tok wa Assane Instrumental yeb dik wa ñun wa Sorane moy wa Assane Instrumental ak ci yep nga fi tan nak du ku teug subah rek ñu ñepp ñu dem waye ki teug subah rek dam no am laata mo teug subah rek wa bis bi nak ya nañ ko sum ak bismillahir rahmanir rahim mu yegg alhamdullahi rabbil alamin ndax ñaan ñu ko sekk kenn ku ci la jar da solo Assane Bay jeul nañu ay mbubu nak ni rek rek kenn ku ne mbubu yim ñu jënd mo lañu sol bi tay nak madame cheikh kanté mo def ni wa mo jënd mbubu yi mo nako jox bëggu ñu ñëw leen gëreem na ndax li tuba ko daan fa ñu su ngeen amé jom jang ba man ko di wax ak ñu leen di tontu te ku dégg lak daf ko yeen ku déggul lak ngeen lak ba ñu namp jaarama yeen fi ngeen jëmé rew mi yalla na fa yegg di nuyu nak sama président Macky Sall di nuyu nak sama guerre sama mindi sama xarit Aminata Assane Tall xana kon xof fof rek yom na yem ak madame président de la république mu madame fay tabarkallah machallah jere jef du ñay ko maros ci losi di préparer bëss bi gis ngeen rek ci gëna dayo waaw yeen ngi ni ci losi waaw yeen dox lay ni rek ciol baagi ni ciol bi waaw li lay woyé ciol waaw ciol bi waaw Alhamdulillahi rabbil alamin ma ngi sante yalla bu baax ma ngi ñew ci kanam bu ci kanamé di ngeen dégg li ñu wax Alsane Bay insha Allah neex yalla assalamu alaykum ñi ngi fi ci loosu adjaratu kine cham kine lam adjaratu kine lam ñi ngi lay ziar bu baax gis nañu ma sha Allah bëss bi jéggina dayo demb ak tay dembalé won waye tay nak bëss bi nga jégal Aladji Alsane Bay la gëro des VIP nga yaayam nak tek ci yag ak mom nak nek leppam nak adjaratu ñi ngi lay ziar baax lan nga mëna wax ci bëss bi sante yalla julli ci sayyidina mohammed sangu sangi di wajal bes bi comme nien koy wajale and ak yalla ak yonte bi cheikh ahmed bamba di ñaan bes li yalla def ci lu dugg sama telephone ngi ni tay nak tamit dem may ki ndax ni jot bes ni ndax ko andu mu xam ci parani nga xam
lan ngeen meuna wax ci bëss bi so ba légui yow lañuy sét tabarakallah la kar ma sha Allah suñu rak ja lañuy bak tay suñu rak ju baax ja lañuy sargal ki ñame geewali lañuy sargal ci teral nawleen gep lañuy sargal tay ki teral kep ku mu andal ki nga xamni tabarakallah ma sha Allah moy borom passu makka yi borom xori borom auto yi ki nga xamni neewul ben nawleem tabarakallah ma sha Allah degu la beut ndax rewi rew kula ñe dula doli way alsan xolu lu naam neewul am nañ ciotay duñu jox ciotay neewul ñi nga tak ci lami duñu jox duñu jox ci lami lu mu am bokko ak ñun bisam bi yalla seddu guuy yalla ko yalla indi ci jamm yalla am jamm biram am jamm bitam am jamm ma jox ndaan bay mu sañ wa soñu soñu laaje ci paré bis bi laaje san bay mënu yalla ma jigen nak mënu ma jigen sama rek joji nga xam maliku ba jodi nga jatte fara lampe de mel teñ li soir tiendra sama rek li jinn mu def ci bidja senegal amul ken dot ko nablablé waye titre bu ne geewal amna ko ci rew mi mané ko honneur bu ne geewal amna ko ci rew mi waye ku toll ni ki ne lam deug guddu go toll ni djel parrain bi jox ko alsan bay lolou ben geewal musuko am tabarakallah machallah ci sama rek di lay dem la yalla terangam yag su wote ni rek lay mel kenn bayilu kennam liberté wu kumu andal terel na la sagal nañu amatuñu dara luñu xol ci kenn lolou sama rek di mënuma ma jigen yalla terangam yag jerejeuf jeuf ma ngi nuyu ñi sétane boss tv di am mbekté mu reuy tay ci 47 ay kiné la mbara def tay def ci demb ak tay jël alsan bay sunu rak def ko muy parrain bi jël ami jabar madame kanté def ko muy marraine bi mu bolé ñaar ño xamni kenn ku ci nek marque nga sa empreinte ci sénégal ci jëf lu baax alsan nak waxut dafa jëf ndax bo xolé délégation bi nga gis ni ño ñew représenter ci adjertu ami jawara madame kanté nga xamni bi ndonga tawaté def ne kiné lam fi ak téméré million bu jéxul duma bayyi kon tay begna ci ñaar ñing ma laaj ndax soma laaj ci alsan mena la alsan waxut dafa jëf waxna ni la commencé ci badara mbay ka ba ñom ñew ci alhadji ablay nar jaar mor jor sek sem ci ñom ci askanu ñewel li nga xamni mom la ci alsan bay def ma tekki so beut mu defante ko ki nit gisuguma ko ko def te man fi la nawet daw xamna neegi sen waye nak dama ñew ci jibi lanke muy docteur cheikh kanté académicien 4 fois ñu parané tay bes bi soxna am marané koko muy adjartu ami jawara gëwel bo gis tay mu and ak kinelam sol ciup ami jawara ko jëndu jox koko gis nga raba gi ni jërëjë